Who are you? What do you want from your life? Ask that question. yaay kan? Lan nga bëgg ci sa àdduna? Laajal sa bopp yooyu laaj. Bis boo amee tontu li, bind ko. Jëlal kayit bind exactement li nga bëgg ci sa dundu. Fi nga teg sa bët, say objectif. Bis boo defee loolu lépp nag, doxal jëm ci bis bu yàlla sàkk. Bis boo yeewoo, teg sa tànk ci suuf, defal loolu ci sa bopp, di ko xalaat foo toll. Xoolal nan nga mën a def ba yegg fi nga bëgg yegg. Nan ngay def ba dund sa dund comme ni nga ko tracé. Ba nit nga war a doon pour mën a yegg fi nga bëgg a yegg. Nit yu bari mënuñoo tontu ci laaj yooyu. Nit yu bari ku leen laajoon tey lan lañ bëgg ci seen àdduna, lan lañ bëgg ci seen dund, duñ la tontu. Xamuñ sax ban objectif lañ am ci seen àdduna. Ay wëndëng kese lañu yu amul benn bëgg-bëgg. Xalaatal nit yooyu xamul fuñ jëm, fan la ñuy mujjee, fan foo xam ne ñoom sax bëgguñu faa nekk. Bul bokk ci catégorie nit yooyu. Li ngay njëkkee mooy noppi. Demal fu kenn nekkul, fu wéet, nga laaj sa bopp, man maay kan? Lan laa bëgg dëgg-dëgg ci sama àdduna? Lan laa war a def pour am dund gi ma bëgg? Lan mooy sama objectif? Lu tax ma war a doxalee nii tey? Ban exemple laa war a wan ñi ma wër, rawatina ñi ma bëgg, ñi ma jege lool? Lan laa bëgg a bàyyi sama ginnaaw comme héritage? Bu loolu yëpp leeree ci sa bopp nag, da nga war a sóobu ci liggéey. Jant bu fenk na doon bisu mbégte ci yow. Na nga dëggal sa bopp te dox jëm ci sa kanam. Woneel ak njàmbaar ci say jëf bis bu jot. Bëggal sa dund gi. Bëggal li ngay def. Bul negeel dara ëllëg loo mën a def tey. Doxal jëm ci loolu ndax sa mérite la. Yow yaay kan? Ndax yaa ngi dund ci sa coobare? Ndax li nit yi di xaar ci yow yaa ngi ci? Wala rek da nga nekk ci loo xamante ni bëggoo woon sax mu demee nii. Da nga xool rek li gën a yomb nga nekk ca. Ndax da nga sacrifier sa bopp, bàyyi sa yoon ngir rek li neex nit ñi. Yow kat mérito nga lu ëpp loolu. Lu ko gën, mérito nga tànn sa yoon comme ni nga ko bëggee, di ko dundee, di ko waxee. Say jagle, say may, wone ko. Loolu rek nga amel say doom, amel ko say sët. Mayal nit yi ñu inspiré wu ci sa jaar-jaar. May leen luñ la toppee ngir mën a dem ci kanam. Mën nga tànn mel neneen lu gën a yomb, gën a confortable. Waaye tamit mën nga jël sa yoonu bopp te du tee nga am ndam. Dundu yàggul te àdduna dafay jeex. Kon du tee ñu war a def luñ mën ngir mu jàkk balaa ñu fiy jóge. Lu ñu war a mën a tee bàyyil suñuy njaboot wéeruwaay bu dëgër. Def ko ngir ñi ñu bëgg ak ñi ñëw ëllëg. Nañ leen won yoon wi, yoonu mbég, yoonu jàmm ak sutura ak bànneex. Wan leen ni lépp ci sa dund mi ngi aju ci sa yéene ak sa bëgg-bëgg. Amal vision bu sori bu mag. Dundal dund gu mat ndax yeyoo nga ko. Doonal jàmbaar ndax am nañu la yaakaar. Bégal, dundal dund gu teey. Bégal, dundal dund gu teey ndax kat ci noonu lañu la bindee.